garab bii ni moo fi njëkk sax moo sax ci wetu bopp kilifa bu mag bi mooy Cheikh Alpha Samba bi mu génnee jamono nag taalibeem ji nga xamante ne moo fi desoon ci gannaawam yoroon ndénkaane doomam doom ji war a jàng ba ñëw mu delloo ko ndénkaane boobu bi muy laata génn jamono dafa ne su ma génnee jamono ngeen tëral ma sama wetu sëriñ ñi mu doon waxal ñu def ko ay waxu kasaw mu ne su ma génnee jamono boo la mën tëddul sama wetu sëriñ naa taal dëkk bi loolu la leen wax naa taal dëkk bi ñu ne kon kat kii li muy wax nii lu nekk la ci moom moo tax bi mu génnee jamono ñu tëdd ko ci wetu sëriñ moo nekk ni garam ba dem bay jóg bi mu demee ba toll nii mu tëdd nga dafa tëdd nii continuer ba ni muy génnee mu doog a jóg te booy xool seen xob bokkul xob bi moo gën a dijji xob bii nii bu sëriñ moo gën a dijji bu taalibe bi kon beneen kéemaane ju nga loo xamante ne comme niñ ko waxee sànq rek béréb moom muy nii kenn di ko nettali sa morom waaw kenn di ko nettali sa morom xanaa di naan balaa ngeen di génne daal ngeen ñaan fi seen aaju yëpp incha allah yàlla na nangu aaju yëpp waaw yàlla na nangu incha allah waaw ñu def nii waa kaza bërëb bi mooy ki ñuy wax Cheikh Bounama Diakhaté moo doon denc rakk góor gi bi ñuy tuddee Kamsa Diallo moom la turandam di sey fee Kabatuuki mooy Kamsa en même temps ñaareelu sëñ bi di Muhidine Awa Diakhaté kii mooy waajuram mais Cheikh Bounama Diakhaté taalibe la woon ci sëñ bi ñu génnee jamono ñu denc ko fii moo nekk nii mooy Cheikh Bounama Diakhaté fii mooy bërëbu waajur gi moo nekk nii Cheikh Alpha Samba moo fi tëdd Cheikh Alpha Xamma moo ci gannaawam kenn seen sët la boo xamante ne waaw kee seen sët la ci gannaaw Zeynul Abidin moom lañ dippee hôpital bi ci gannaaw Zeynul Abidin ci histoire bu yéeme moom it ci la génnee jamono waaw parce que dañoo xëy mu ndékk daw ñëw ci sëñ bi ñëw nuyu si ko sëñ bi xool ko parce que sëñ bi da koo bëggoon parce que dafa niroo woon ak baayam di Cheikh Alpha Xamma ni mu nuyoon teg moom ba pare daw di génn fekk ñu chargé saret ciment mu lax mu jàpp saret bi rek ciment bi daal di jóoru ci kawam nii la génnee jamono ñu denc ko ci gannaaw maamam kii nii ci béréb bi mooy Cheikh Mouhamed Khalil Diallo kooku it rakk la ci Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo moom di def daawa bi mu génnee jamono moom moo góor gi sorante wuñu juróom benn weer moo dox seen diggante mu nekkoon kàngam nekkoon kilifa bu mag ci biir kër gi kii nii it sët la ci góor gi moom daanaka bi muy juddu indaalool bakkan moom it mu génnee jamono ñu lakk ko fi ñu teg ko fii mooy bërëbam incha allah ñoo fi nekk ci gannaaw fee nag Cheikh Nouroudine non Cheikh Nour. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.